asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñetti fan ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci talaata ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal yàlla ak fegu ak doylu allahumma inni asaluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina allahumma inni asaluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu lekkee aw ñam na wax ñaan gi allahumma barik lana fiihi wa at'imna xayran minhu bu fekkee dafa naan am soow na wax ñaan gi allahumma barik lana wa zidna minhu ndax kat amul dara loo xam ne boole na lekk ak naan lu dul am soow xadis bi abu daawud nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida akala ahadukum taaman falyaqul allahuma barik lana fihi wa at'imna xayran minhu wa ida shuqiya labanan falyaqul allahuma barik lana wa zidna minhu fa innahu laysa shay'un yujzi'u min at-ta'ami wash-sharabi ila al-laban rawahu abu daawud waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h28 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h28 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett timis 19h08 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili gee 20h19 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn diso 19h04 juróom ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen